bismillah barke borom Tuuba sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na yow mii nelaw te xamoo say mbir nangay nelawe yow mii nelaw te xamoo sag mujj nangay nelawe yow mii nelaw te xamoo bis pénc boo fa layoo dangay yayam dañu lay yey moo na ngay nelawe yow mii nelaw ak xónnee kay xarante xamoo nangay doxee kon siraatit moo na ngay nelawe yow mii nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naareeki ajjana foofi jëm moo na ngay nelawe yow mii nelaw te sa lollib dundu wéy te xamoo loo yóbbuloo fa nga jëm moo jaa na ngay nelawe yow mii di tëdd te say kem yépp yegg nga des ku tol ne ñépp te baaxoo moo na ngay nelawe yeewoo ka jot waaju tàggoo kii nelaw gën a jot ku ñépp yegg te yeggul moo na mi nelawe yow mii nelaw njël te say sët yépp tollu ne yow dee rekk far des ci yow moo jaa na ngay nelawe ak réer a bon ngir ku dee woon dekki dellu su fii bu ñépp dee nelawit doo seeru muy nelawe nelaw yi néewal ko néeful sax nga far ko ba nag yàllaa ko bind ci yow mii faw ngay nelawe yëgal na àdduna toolub yàlla daala bu wér te kenn du yable ci toolam rekk ngir nelaw